doomu aadama bi saabu yeewoo teg tànkam ci kaw suuf dina ko xupp fàttali ko soññi ko ñetti yoon ne ko doomu aadama yaa ngi jaar sama kaw ànd ak say moroom ba sa ngi ñëw nga dugg ci sama biir ak wéetaay kenn du la wéttali doomu aadama yaa ngi waaxu sama kaw wér lool sawar lool ba sa ngi ñëw nga tàbbi ci sama biir nga tële lool doo man dara ay sax di la wéttali di la lekk doomu aadama yaa ngi dox ci sama kaw di gis lu la neex xam fi ngay jaar ndax leerug jant bi ba sa ngi ñëw ñu ne la yomb ci sama biir doo gis dara ndaxug lëndam lu dut sa jëf luy mat di bàyyi xel a ngoog waaye bàmmeel tamit dina ko xupp boppam ne ko doomu aadama yaa ngi dund gu gàtt fi nga nekk noonu dund gu gudd di la nekk te fagguloo ko dara doomu aadama yaa ngi fu leer yaatu te féex te defoo ci sam xel mukk ne man mii maay néegub lëndëm di néegub sax di néegub tàngaay di néeg bu xat di néegu wéetaay di néegu tiis doomu aadama yaa ngi ci sa liberté te xalaatoo mukk ne maay kaso boo xam ne boo ca duggee dootoo am liberté ba saa di taxaw dootoo dem dootoo dikk luy mat di bàyyi xel a ngoog bokk yow mi dara ji adduna rekk yitteel ba mu jaral yàq sa deru morom ak faat bakkan luñ la yëkkati nga xeeb ko di yu xam ci ko jàpp ne dara nga maa ngi lay dénk nga ànd ak dal bés a ngi ñëw doo mënal sa bopp dara sa moroom ma lay sang di lëñee saw yaram ñu def la ci biir suuf nga mujj ci ron tànki ña nga doon xeeb ak a doya dal yow mi alali adduna yitteel ba ku la koy tuur ngay sax ci bëggam di jaay sa ngor luñ la def loo nga def ko muy yàquk bokk muy fecci kóllëre ba ci tas sa kër bopp ak wàcc loola sharia amatoo looy sóoraale ndax xeer ci poñetum adduna maa ngi lay fàttali ne am saxut te yàlla gën lépp te du jeexal wa in min shay'in illa indana xazaa'inu goreel te doylu yàlla yoral la boppam alali adduna jërul mooy yàlla banneex bi lu gàtt la mbugal mi lu tar la te yàgg mbokk yi fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara lu waay jëf baa mu wax ko lu mu tuuti faw mu gis pay gu dëppoog loola muy lu baax wala sofaan man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha kon lu waay jëf rek boppam lu waay jëf rek boppam la ko jëfal wa ma rabbuka bi zallamin lil abid te yàlla du tooñ kenn lum la faye loola la yellale ca la nga jëf xamal ne xéewali adduna yu leew domm yu la yàlla defal am natt dong la kon delloo lépp yàlla boo bëggee mucc te am xéewali ëllëg kon ki am te amin wa léwut na xalaat bu baax ci boppam innama hadihi alxayatu dunia mataaun wa inna al axirata hiya daarul xaraat adduna jaaruwaay rekk la alaxira mooy kër gi sax te dootuñu fa jóg ba faaw fooy sax nag te amul yamukaay kër ga lu mat a waajal la dund ba lu mat a fàggu la te fii ci adduna rekk la ñuy waajale ëllëg kon saa soo dund su ne lu mu tuuti war nga cee fàggu loo yónnee ci sa kërug alaxira mu di la xaar saa soo neenal nag ci ay caaxaan pertement la ëllëg te doo ko mën a dabaatal waykat ba dafa wax ne laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti baaniha fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi charrin xaaba baaniha mu ne nit ki këru ëllëgam fii ci àdduna la koy tabaxe mu ne kër googa nag bu fekkee jaam bi da koo tabaxe jëf yu rafet wax ju rafet jikko yu rafet dina ko dëkkin wu neex dund fa dund gu teey bu fekkee nag da koo tabaxe ab sofaan na xam ne kër gu naqar rek la fay fekk bu fa yaakaaree lu neex bu demee dina sooy moo tax Ash-Shaafi'i yi wax ne kon ki am xel mooy ki wan gannaaw adduna bala mu koo wor waajal bàmmeelam bu baax bala mu caa tabbi gërëm loo boromam bala moo dajeeg moom sëriñ bi nee na kon nanu góorgóorlu ci li tax yàlla binduñu muy jaamu yàlla te bañ koo boole ak dara ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun nanu def yitte ci julli juróom yi fonk weeru koor te di ko dundal na ko yàlla gërëme di natt azaka ci ku ko alalam mate ni nu ko sharia digale añ màkke ci ku ko yàlla man loo nu dëppoog alquran ak sunnas Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam te nuy xeeñtu lépp lu baax te di ca dabbu ngërëmal yàlla bañ caa xeeb dara lu mu tuuti di sàmmonteeg
xàq yi dox suñu diggante ndax yàlla dafa màndu lool ba lu waay ameel moromam muy alal wala tooñ te baalu ko dina ko fay ëllëg yowmal xiyam nit ki nag mën naa dëkke julli ak koor di natt azaka di jaabante makka te bu demee ëllëg yowmal xiyam du fa fekk dara ndax saaga woon na kii ŋàññoon na kee xasoon na kële lekkoon na alali kii jëwoon na kee bañoon na mbokkum jullitam sàngam añaane woon na diw ñu jël jëf yu baax ya di ko faye ñoo ñii mu amee la àq yooyu ba deseetul dara lu baax lu mu faye te am na ñeneen ñu mu fayagul ñu jël jëf yu ñaawi ña mu fayagut di ko sottil ba loolu mujj tàbbal ko sawara sëriñ bi nee na kon nanuy tuubal yàlla fu nu toll di jéggulonte suñuy àq tey jéggalante gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi nuy dénk te di ko feddali bu baax a baax nu bennale sunu bopp àndandoo doon wenn say takku te bañ a teqali ko ni ko sunu borom bëggee ndax moo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu lii nag ngir mu am faw ñu raxas xol yi ba mu set génn ci kañaan bëgg àdduna ak daraje àdduna te jëmbat ci ak bëggante ak soppante ak wóolante kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam ñu yéeneente jàmm kenn ku ne teg intérêt boppam fële te intérêt yi mbooloo mi mu def ko yitteem kenn ku ne di jëf ak a wax luy rataxal diggante yi di fasaad lu dagg di ñawaat lu xottiku di tappaat lu bënn kenn ku ne gëmm te noppi ci sikkus moroomam ndax koo fi gis am na sikk am nay jaar-jaar yu mu bëggut kenn xamal ko te saa bu sa xel demee ci wax sikkus jàmbur wala luñ koy xeebe na nga xalaat ne am nga ku la naw yàlla nëbbu ko sag matadi baa nga xalaat ne am nga koo naw te di ko sagoo yàlla nëbb la ak matadeem kon na ngay bàyyi xel ki jël mbalaan mu rafet muur ko ci say ñaaw teef ba nit ñi duñu gis lu dul lu rafet ci yow muy subhanahu wa taala yàlla miy sutural ab jaamam waaye ku ne xam nga sa bopp te am na ñu la xamal kon ku sikkitee ànd ak nit doo ànd ak kenn yàlla rek a jagoo mat te kenn fekku ko ca kon nañuy suturaalante ngir ñu mën a ànd kenn ku ne am nga lu sa morom amut kenn ku ne xam nga lu sa morom xamut kenn ku ne mën nga lu sa morom mënut bu ñu àndandoo nag doon benn di dimbalante ca la ñu tanentee kenn du yëg ak matadeem ak xajalikoo nag day jur néew doole te ku néew doole sam noon ñeme la ay jullit bu ñu boolee seen bopp yàlla defal leen yërmande ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aljamaatu rahma te bokk na ci li suñ boroom akub yónnanteem gën a bañ ay bokki jullit yu dogoo ay bokki jullit yu bañante sallallahu alayhi wa sallam nee na la tabaagadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi ixwaana